ma ñëwaat ngir rek fàttali rek comme niñ ko amee habitude di def fàttali waaw ku ne gis na ne message pro bi tey bi El Malick jàllale si conférence de presse bi Yewwi Askan Wi amoon sànq mu nekk nag ndeysaan bi ma déglu lettre bi sama yaram daa daw waaw ndeysaan fu mu nekk fële dégg ngeen fu mu nekk foofu si gris bi mu ngi continuer résister voilà ñoom nag li leen ba wax ñi nga xamante ne ñoo ko téye foofu jàllu gi ñu jàllu si moom drainer foule bi muy drainer foule xëj na loolu moo tax ñu taxañeeka te jàpp bi tegul lu du si politique deful dara xam ne ñoom xam nañ ka waaye nag ñu ngi yokk doole Ousmane Sonko te xamuñu ko donc ce que veut dire que ñun ñi nga xamante ne nag ñoo nekk si biti mu yaakaar ñu incha allahu rabbi isatu wal jabarat na li ma leen ko waxee rek yàlla dugal na si loxoom waaw continuer résister taxaw temm jàmmaloo ak ñii waaw kay jàmmaloo ak ñii te ngeen waajal seen lépp nag quarante yi téeleen ko bu baax te xam ne ne incha allahu rabbi suñu parrainage dinañ ko def waaw peu de mois rek moo si des waaw dañuy dem ñoom dañuy dem xam nañ que dañuy dem peuple bi ñoo leen gedd bàyyi leen voilà donc tey gi ku déggu lettre Ousmane Sonko bi rek war nga gën a jekkalaat sa taxawaay ñii di wax affaire de découragement ñu gën a jekkalaat seen taxawaay xam ne ne maanaam mbir mi day doog a tàmbali lii jotoon na jàll neen ko fàtte te xam ne li suñu kanam moo gën a tar te léegi mu jeex mbir mi daa am baatin ni ma ko waxee démb dafa rax baatin wallahi azim te billaahi di ngeen gis di ngeen ne ñii duñu ay nit lii nii li ngeen di gis ni duñu ay nit di ngeen gis ku ko wax moo tax yàlla da si dugal loxoom te jinne yi dañ si jàpp aussi voilà jinne yi ñoom ñu ngi si biir mbir mi loolu di ngeen si xam dara incha allahu rabbi isatu wal jabaru di dellu ñaanal rek Ousmane Sonko yàlla taxaw ko te jeex na ba noppi nag waaw Juan Branco moom atterrir na Dakar xam naa léegi mu atterrir Dakar voilà mu ngi noonu suba ñu déglu leen 10 heures yëf yi dina daanu acca ñu xool xam ne ne yàlla daal sa waay mu ngi Ousmane Sonko te ñoom dinañ xam ne yàlla dax ànd ak Ousmane Sonko wallahi di ngeen daanu li ngeen di bañ di ngeen daanu ba këlëb parce que alxuraan di ngeen daanu yàlla noppi na de wallahi di ngeen rëccu li nga leen duggee si Ousmane Sonko ba di ko tëj injustement accusé ko tëj ko ba pare nag di ko traité ay de rebelle fekk ne yéen la rebelle yi ok li suñu kanam rawul gët waaw kay